xasida bi tàmbalee farrik bi jaahil Mustafa xasida gu baax a ñaane la. sëriñ bi da koo tënkee waxi sunu borom ji fastajaaba lahum rabbuhum. sunu borom daa am ñu tudd ci alxuraan wax lañu doon def wax lañu doon ñaan ba àggal mu ne fastajaaba lahum rabbuhum, yàlla nangul leen seeni jëf nangul leen seeni ñaan. fastajaaba lahum rabbuhum jooju la sëriñ bi tënk bayit yi. daa njëkk indi nag ak julli ci yonente bi, julli gi tudd salaatul fatih. moo tàmbalee allahumma salli ala sayyidina muhammadil fatih lima uxliq ba ca wa miqdaarihi al-azim, foofu la julli gi yam. mu ñaan ne suñu borom ci barkeb li nga wax ne fastajaaba lahum rabbuhum, maa ngi lay ñaan nga def julli gii ak bayit yi ñu wuññal njàqare xeetu yonente bépp sallallahu alayhi wa sallam. daal di indi bayit yi nag ba mat. moo tàmbalee farrik bi jaahil Mustafa an ummati ba ca fi xisbihi yaa man xabaani ya bisul, foofu la bayit yam. mu tëje ko it geneen julli gi mooy allahumma bi xaqi wajhillahi taala alkarim salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbi. daan ne suñ borom maa ngi lay ñaan ci sa màgg nga nangul ma julli gii ak bayit yii. maa ngi lay ñaan it képp koo xam dalaa ñaan te jaare ko ci julli gii ak bayit yii nga nangul ko nangul gu rafet goo xam ne ku ca ñaanewul dana ko ca ñee. ci gàttal ku la ñaan te jaare ko ci julli gii ak bayit yii bu mu yem ak ku la ca ñaanewul. wa min kulli man daaka bihima bi qabulin xasan yaxbituhu fii kullu man lam yatadarrax bihima. ku la ñaan daal te jaare ko ci bayit yi ma def ak julli gi ma jullee ci yonent bi nanga ko nangul goo xam ne ku la ñaan te jaarewu ko ci ñaar yi dana ko ci ñee. looloo tax kon xasida gi baax a ñaane lool. boo ca ñaane dangay jàng xasida gi ak julli yi ci nekk yëpp te muy ñaari julli yooyu ñu ko tàmbalee ak ñu ko tëjee fasti nekk say aajo yi nga bëgg yàlla defal la ko.